rajo bi jaamu seeni soxla. li ci yéene kay Walf Quotidien xëy di ñu fàttali ne démb weesu na wante lu jara fàttaliku la musiba goge amoon ca Medina lakk gu métti fukki at ak ñaar yéene cabinet lu toll ci juróom-ñeenti doomi aadama ay xale ñoo ca faatu woon lakk gan ak foo ko app weesu na ko yéene cabinet bu fii daanaka rongoñ yi feraguñu ca Medina am na ci sëriñu daara goo xamante ne fekk na lakk ba am keneen koo xamante ne doomam bu jigéen bakkanam fa la des jàpp ne keroog dund nañu lu métti te itamit loolee xewoon ca Medina bëggatuñu mu am Babacar Niang di délégué de quartier jàpp ne mun naa am kenn ñaanu ko naam waaye nag ni Medina bindoo ci wàllu dëkkuwaay ak ñàkkum kaaraange lu ne mun na faa xew ba tax na sàkku na ci kilifa yi ñu jël seen matuwaay ngir fexe ba Medina gën a méngoog jamono kaaraange gi ñu gën ko saytu ci dëkkuwaay yi mu ngi ci yéen a bi di Walf Quotidien yéen a bi di enquête xëy du ñu saytul li fi woon ci wàllu politique fitnay politique diggante 2021 jàpp 2024 yéen a bi ne ci xayma lu toll ci juróom benn fukki doomi aadama ak juróom ñoo ca faatu woon ci fitnay politique yooyu le waaye nag xayma nañu lu toll ci juróom fukk ak benn yoo xamante ne ay balu fetel ñoo leen faat yéen a bi ne ña ca faatu bokk na ci ay ndaw ñoo xamante ne daanaka sànku nañu ci googule fitnay politique yéen a bi di enquête moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk l'info desandik ñun ci wàllu politique ak homme politique bi di Khalifa Ababacar Sall yekk na lu mel ne xeme nguuruk Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko fàttali ne Assane Diouf mi lëngoon ak ñoom Ousmane Sonko démb tey ji Assane Diouf moomu la dañ ko bëgg a noppiloo te moo ne day xam-xam ak xalaatam lay wax ci réewum Sénégal dañ ko war a mën a bàyyi mu am liberté d'expression bu ñu sukkandikoo ci Khalifa Sall ñaawlu itamit li xew ci makkaanu fi nga xamante ne mooy taxawu Sénégal taxawu Ndakaaru gannaaw buñ ko jotee song làkk ko jéppét ci campagne électorale gi weesu ba léegi sax seen siège googule yoon addoogu ci ba tax na Khalifa Sall ne jot na ñu gindi askan wi ci ñi nga xamante ñoo songoon googule makkaanu taxawu Ndakaaru yéen kaabi di direct news ne yoon song na Farba Ngom ma nga ndungu siin waaye nag ay mbokkam jaaxle nañu lool ndax de gis nañ ne Farba Ngom wérgu yaramam demeetu ni yàggul dara am na AVC yéen kaabi ñu xamleek ne ay avocat am jébal nañu kilifa yi kayit goo xamante ne bëgg nañu Farba Ngom am baay ba négandiku di liberté provisoire ndax ci jamono ji bakkanam mu ngi ci xottu gerte mu ngi ci yéen kaabi di l'info ci xëtam bu njëkk yéen kaabi di Sud Quotidien xëy du ñu dégtal ñi nga xamante ne tey ji bu ñu waxee rek loxo dar gémmeñ yéen kaabi ne bokk na ci ay ministre lañu ci nguuruk Bassirou Diomaye Faye yéen kaabi doore ko ci Khady Gueye nga xamante ne mooy jawri gi ñu dénk wàllu tàggat yaram yéen kaabi ne moom Khady Diène Gaye moomule moo fi waxoon ne ci médaille olympique Sénégal benn rek ci Moussa am bu El Hadji Amadou Diaba yéen cabinet keneen felu ko di Moustapha Ndiak Sarré mi xam le ne chef de gang mooy njiitu réew ma woon di Macky Sall ba ci jëwriñ gi ñu denk wàllu li nga xamante mooy paj mi Ibrahima Sy xam le woon fi ne recrutement ya ko gën a ñor mooy dossier yi nga xamante ne ay militant Pastef ñoo ca ne yéen cabinet di Sud Quotidien ne ñoom ñetti ñële ku ca wax rek loxo dar gémmeñ mu ngi ci yéen bi di Sud Quotidien le témoin xëy ñu dektal leneen loo xamante ne ëlëm na nit ñi di cool suuf ga am ca mbaan foo ko natt weesu na ko yéen bi ne scandale génn ko rëy bokk na ci ne ñu caxat-caxate suuf sa nangu ko ci loxoy béykat ya mu ngi ci yéen bi di le témoin yor bi moom dikk ak ñun ci cool suuf goo xamante ne am na ci Koutiaw ab département mu nga ca département bu Tambacounda yéen bi ne lu toll ci 1,000 hectares yoo xamante ne dañ ko séddoo seen biir diggante Cheikh Yérim Seck Khadim Ba ak global business ak yeneen homme politique yoo xamante ne yu APR lañu woon mu ngi ci yéen kaabi di yor gi jàpp ne jub-jubal ak jubbanti gi nguur gi woote war naa jublu la xew ca Koutiaw ma nga ca département bu Tambacounda yéen kaabi di d'évidence ne li xew ci wàllum xew ndaw ñi ak i tamit administration goo xamante ne daanaka liggéeykat ya fa ne ñu ngi leen fay dàqe lu ëpp ñetti junni liggéeykat yoo xamante ne jot nañ leen fa dàq ba tax na ab kuréel a ngi nii di RTS ñoom taxaw nañu tembe ngir fexe ba taxawu liggéeykat yi rassemblement des travailleurs licenciés du Sénégal la ñu bëgg mooy ñu fexe ba jëlaat leen ci lu gaaw bokk na ci sax ne fileeg ay fan daañu yëngal la tàmbalee yëglu di itamit fuite de gaz goo xamante ne nemmeeku nañ ko ci plateforme GTA yéene cabinet loolu nag jur na daanaka tiitange ci ñi yëngu ci wàllu napp mi rawatina ñu ngi sàkku ci itamit nguurug Sénégal ñu jël ci seen matuwaay rawatina ONG yeeg état bu Mauritanie moom jot na alerte
gerte ca la fa xew buñ ci jógul mun na jur musiba geneen yéen kaabi di 24 heures xëy duñu dégtal li faral di jur musiba di tàggat yaram mu soxal nawetaan say su ne fitna yi ci am ba bakkan yi ci faatook yeneen ak yeneen jur na waxtaan gu yaatu ci diggante ñi yëngu ci mouvement nawetaan ak jëwriñ gi ñu denk wàllu tàggat yaram la ca tukkee ci ay dogal yéen cabinet takku na lool bokk na ci bëggatuñu xaabaabal am ci mandat yi nañ ko yemale bëggatuñu itamit ñu fexe ba maanaam yemale match yi xool yan anam lañ koy amale match yooyu sax ñuy teel a commencé ba ñu teel di tàqalikook stade yi waaye nag bëgg nañu gunge ASC yi yëngu ci wàllu nawetaan bu ñu sukkandiko ci jëwriñ gi ñu denk wàllu tàggat yaram fa mu tëjee kàddoom bokk na ci ne nawetaan na yem ci nawet. di leen fàttali Serigne Ousmane Ndiaye nekk tradipraticien bu yàlla may xam-xam lool ci wàllum pajum cosaan bari na lu ma koy présenté ci sama chaîne YouTube bi daw leen ci moom seeti ko yàlla may na ko xam-xam lool de macha allah numéro téléphone baa ngi nii mu ngi nekk Kër Massar woo leen ko lu xeetook ay cancer diabète hépatite B ak hémorroïde ak yeneen ak ay ñaan aussi yépp mën na leen ci dimbali ginnaaw yàlla numéro téléphone baa ngi noonu.